pour la cause palestinienne mon père amal bu Dakar bi nek 4e bi mu tombé ak li xew Palestine xew Gaza ci ko tuddé Tourmal al-Aqsa mu wara mat légui juroom ñenti wër ñu tan Sénégal pour amal fi tolok bobu tolok bi nek yitté moy jéma xol réew Afrique yi rawatina yi faré sowu jant Afrique sowu jant ak Maghreb arab ñu dajé fi jéma waxtaan xol yan yoon lañuy jaar ba li ñu bëgg mu am moy Palestine am liberté ñu am seen réew mbokk ñu am ñom ñu ñu xéxé ñu am ñom ay yoon yu ñu jaar ba am liberté ñu am ñaari leader yo xamné kenn ki dafa wax ni af décide liberté am du mat indépendance am du mat fi ak Palestine amul liberté ak Palestine amul état bokkum amul réew bokkum benen leader bi di Thomas Sankara slogan yim doon yëkëti daf ci bokkon la patrie ou la mort nous vaincrons ñaar ñooñu bo leen jëlé on da nga gis né Afrique ndek amna taxaway ci xex pour am liberté motax alliance internationale bi wax né nañu ñëw Afrique rawat na Afrique sow jant ñu xol ay leul yo xamné buñ ci juggé dañu am ben feuille de route bo xamné mëna participer ci les libérer Palestine ci walu diplomatie